ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi bu dee gan nga si chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga daal di si mën a jot moo ngi noonu 15 000 milliards yoo xam ne Sénégal amee na ko si ay bor mu nekk nag mbir mu doy waar xam ngeen ne Sénégal demoon nañ am ab ndajeek waa ONU si fan yële weesu mu nekkoon loo xam ne nag ba mu amee dafa mel ni daal jamono bi gouvernement bu wees bi nga na muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak seen projet bi nga xam ne teg nañ ko daal ak bor yu bu baree bari bi war nañ kaa fay mu nekk mbir moo xam ne daal daat na yéeme lool te lépp nag mu ngi amee si président sortant bii di Macky Sall si ay jamonoom la amee boobee bor nag est-ce que dinañ ko mën a fay est-ce que tamit li nga xam ne moo di projet Pastef bi nga xam ne daal dinañ koy teg ngir ñu mën leen a lebal xaalis est-ce que dinañ ko nangu lu ni mel nag tey si li ñu dikk ak vidéo bu am solo jëm si loolu mu nekk mbir mu doy waar 15 000 milliards loolu moom vraiment bari na lool. voilà ñëpp seetaanoon nañu wala ñëpp gisoon nañu ne fan yële ci ginnaaw ministre yi demoon nañu foofu ci ndaje ONU bi amoon foofu ci États-Unis dañu daje woon fa ak Macky Sall loolu ñëpp def naa ni ñëpp yëg nañ ko Sénégal yëpp yëg nañ ko bon la fa xewoon nag xëy na du lépp la état di wax waaye am na lu ci bëree bëri loo xam ne nit ñi xam nañ ko. voilà léegi Sénégal xam naa dafa demoon def présentation ci seen programme mooy seen programme bi nga xamante ne mooy projet Pastef bi ñu defee seen présentation pour que waa FMI wala waa Union Nations Unies suñ leen mënee jàppale ci loolu maanaam soit ñu jox leen xaalis wala yooyu daal comme niñ ko daan defee rek ak président yi ci àdduna bi yëpp. voilà bi ci loolu amee nag ñi gis ne xaw na am tuuti jafe-jafe ndax Macky Sall bor yi ñu fi bàyyi dafa bëri presque 15 000 milliards ci bor léegi nag bor yi dafa bëri dafa egg ci limite bi quoi Sénégal li mu yor ci bor dafa egg ci limite bi loo xamante ne duñ ci mën a tegaat leneen. léegi nag ñoom suñu ñëwee indi seen programme pour que waa Nations Unies mën leen jàppale ci projet bi du mën a nekk ndax Sénégal dafa plafonné ci li mu yor ci bor léegi li ñuy wax kay mooy fay bor yi la ñuy wax jéem ko wàññi suñ ko wàññee bu mu wàccaat ci suuf soo fee ñu mën leen jox beneen bi ci topp mooy ñoom duñ leen mën a lebal ci projet bi ñu indi. li ma ci dégg dañ ne ñoom du leen ci mën a lebal li leen mën a lebale mooy ci plan Sénégal émergent mooy PSE mooy bi Macky Sall yoroon ci loolu la leen mën a lebale ndax tubaab yi buñ la xasee bay financer ci benn projet boobu ngay continuer sinon da ngay war a fay bor yee ba mu jeex nga indiwaat beneen projet bu bees su ko defee ñu mën la lebal ci projet boobu voilà kon ñëpp gis nañu ne loolu ndaje boobu ñu defoon foofu ca Nations Unies foofu ci États-Unis loolu moo indi woon jafe-jafe ya fa amoon léegi nag kii di président Diomaye Faye moom ak premier ministre Ousmane Sonko li ñu war a def mooy comme ñoom su fekkee tubaab yi mënuñu leen lebal ci seen projet bii ñi bëgg samp li ñuy def mooy comme li Ousmane Sonko tàmbali rek li mu defoon bërki démb xaw ma démb ci jam ñaajo fexe wut ay engrais yu doy jéem a financer baykat yi su ko defee ñiy bay noor ak nawet suñ bëggee dund gi wàññeeku fokk ñi bay bu baax a baax nañu jàppale nappkat yi ak sàmmkat yi su ko defee dund gi mën a wàññeeku waaw ci mbay daal sàmm ak napp ci la ñu war a gën a góorgóorlu pour mbir yi xaw a wàññeeku mais buñ ko deful moom plan Sénégal émergent bii fi Macky Sall indi woon moom bu dee loolu dañuy continuer loolu moom du tax Sénégal yi gis ci seen bopp loolu moom Sénégal yi mënuñu si gis seen bopp ndax bor bi bëri na te ñoom wax dëgg yàlla
dañoo indi seen projet duñu ñëw nag di dox ci beneen projet keneen ñoom duñu ñëw mukk di dox ci projet boo xam ne Macky Sall ko fi defoon donc ñoom it seen projet li ñuy bëgg mu dox voilà léegi nag xam naa mbiru sàmm ak napp ak mbay ci la ñuy gën a jublu de ndaxte loolu rek mooy yoon yi voilà beneen bi ci topp gis na ne Diomaye fal na maître Ngagne Demba Touré fal nañ ko foofu ci service ci mines yi affaire de mines yi quoi donc moo nekk lu am solo mais loolu aussi Sénégal war nañ ci taxaw parce que mines yi aussi maanaam lépp lu jëm ci minière ressource minière maanaam mine lu jëm ci gold mooy or diamond diamant zircon ak lépp rek pétrole ak gaz ak lépp rek lépp luy aluminium fer thorium lépp rek luy ressource minière dafa nekk loo xamante ne war nañ ci taxaw xool bu baax a baax li ci Sénégal mën a am bu dee am nay contrat yu ñu war a renégocier waat ñi def ko loolu aussi dina jàppale Sénégal ndax bu leen fàtte ne bor bi 5 milliards francs CFA la ñu wax ni moom la Sénégal war a fay par jour 5 milliards loolu xaalis bu bëri la loolu bu ñu góorgóorluwul rek boo moytu duñ ko mën a fay voilà léegi nag ñoom def nañu seen liggéey ndax wax dëgg yàlla ba ñu faloo yàlla dogal nañu falu dem nañu Nations Unies présenter seen programme mais ñoom defe naa mënuñu leen lebal ci loolu voilà ndax Sénégal li mu yor ci bor dafa plafonné kooku ñëpp xam nañ ko te bor bi li muy ci plan Sénégal émergent boobu PSE bi ci la dugg ci ñàkk fayda xam nga Macky Sall dafa yeb nit ñi ay TER ak ay BRT ak ay autoroute ak ay kenn xamul yooyu sax lu baax la waaye nag am na lu ko ëpp solo dafa am lu ko ëpp solo ndax tubaab yi soo demee di leen leb ngir du ko dugal ci ay mbay ak ay sàmm duñ la lebal tubaab yi da leen di présenter projet boo xamante ne ñoom ci la ñuy sawar pour lebal la comme yooyu Macky Sall présenté mais boo leen ñëw di wax waxu mbay ak sàmm ak yooyu duñ la lebal voilà te ñëpp xam na ne waa àdduna bi yëpp xam nañu ne réew looloo koy doxal facteur yooyu ñoo koy doxal muy mbay ak sàmm ak napp yooyu mooy gën a doxal réew parce que yooyu bu doxee ci réew mi rek léegi dund gi wàññeeku waaw mais nag tubaab yi yooyu duñ ci lebale ñoom daal da nga leen indi yeneen programme ay TER ak ay kenn xamul yooyu daal la ñuy lebale voilà doy na waar lii daal moo fi am lii nag moo fi nekk moo tax mu xaw a doy waar léegi nag lii comme ñi ngi séddale jiw yi te jiw yi maanaam jox nañ ko militaires yi ñoom ñoo ko war a séddale li ñu war a séddale ci ji ak yooyu militaire lañ jox liggéey boobu mooy li Ousmane Sonko def am na solo man daal bu doon maay ñoom du ma fa nekk di sonal sama bopp nañu focus ci mbay ak ci nañu focus anglais mooy wax focus français focus voilà nañu focus ci mbay mi ak ci sàmm ak napp su ko defee Sénégal mën a avancer jëm ci kanam mais buñ fa nekkee di xaar naan ay PSE yi kenn xamul yooyu Sénégal yi gisuñu ci seen bopp wax dëgg yàlla.